Mak TV kontaan naa ci yéen ku ne xam na ni Mak mooy njiit Mak moom la ni bàyyi xel moom la ni bëggee TV forever su waxtaan amee waaw ci penc Mak nga la ni jox cër waa ñu waxtaane ko Mak TV Mak leen di bëggee Mak la TV la roñ muy gaaw. asalaamaaleykum mbokku internetu Mak TV Sénégal ak Dakar Instant ñu ngi leen nuyu di leen jaajëf bu baax a baax ñu am mbégte ak kontaante bu baax di dalal suñu maman Selbé maman maa ngi leen nuyu bu baax. waaw damay wax aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi sant yàlla bu baax di ko sant julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba Xaadim Rasul di gën a yeesal suñu njébbal ci Xaadim Rasul Xaadimal Maxtaar Mbàkke Balla Aysa suñu wasila saa su ne ñu ngi yeesal suñu njébbal di nuyu ki fi toogal nag Cheikhul Xaadim mu sëñ Muntaxa Mbàkke Balla di ko ñaanal mu yàgg fi lool Mbàkke Balla yàgg fi lool te ànd ak wér duñu mës a fàtte suñu kóllëre sëñ Moustapha Sy as-Siddiqu léegi dama ci teg Jamil bi ndax waajuram bu góor moo ma feeñu ne ma Jamil kon maanaam dama ci dolli Jamil bi di ko ziar si Malick di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér di nuyu waa Mak TV macha allah di nuyu waa Dakar Instant nga xam ne chaque instant moom tarkal rek ñu ngi dem di nuyu waa àddina bi nag di nuyu waa àddina bi ne namoon naa leen yéen ñëpp namoon naa leen gis naa ni ñu mel ci man di leen ziar rek di leen jox seen wàccuwaay ñëpp kenn ku ci nekk fa nga toog fekk naa la fa nga toog man sama loxo bu tuuti bi jox naa la ko nuyu la sargal la. macha allah yaa Selbé ni nga ko defee nuyoo bi am na solo. ni nga ko waxee léegi kenn dootu ko présenté fii ci biir kër gi muy Dakar Instant muy Mak TV ndax Selbé àdduna wërngal këpp la Selbé Sénégal Selbé àdduna wërngal këpp. yaa Selbé ñu gëj nañ laa gis. gëj nañ laa dégg macha allah tey yaa Selbé lan la ñu indil ak fi réew mi toll. waaw xam nga Selbé moom taalibe Sëñ Tuubaa la boo xam ne yéen a gën a xam yaay faal. suñu waree wax dañuy wax suñu wax loo ñu wax suñu warta wax duñu wax réew mi fi mu toll comme ni ma ko waxee léegi ci ceeb yi ñuy séddale ñu ne ceeb yi baaxul président du joxe lu bon président la muy lekk lay jox nit ñi su nekkee ceeb bi bon na leen ko soppil changer ko indi ci parfumé bi neex na non parfumé bu normal neex na askan wi ginnaaw yàlla moom la dénk Sénégal mu doon njiitum réew ku mu neex ku mu naqari mooy président de la République du Sénégal waxuñu président de la République du Mali wala Congo wala keneen ak keneen du Sénégal la ñu wax te on est fier d'être sénégalaise macha allah laf cat lépp a ngi fi. kon mais yaa Selbé gisoon woon ceeb bi. ñu jëloon ceebu mbay mi nga xam ne fii lañ koy bayee ci Sénégal. ñu jox ko askan bu demee ba boobu jeex na ñu doog a jëli beneen waaye jëlee ci Chine ceeb boo xamante ne naan baax naa baaxu plastique la wala. waaw man moom li ma gënaloon sax ñun ci suñu bopp ñuy bay ndax mën nañ ko am nañu suuf su ne muut géej gaa ngi ne muut or baa ngi ne muut tarkal yàlla mën nañu gan am nañu pétrole bu ne muut lépp barkal la waroon nañu mën a bayal suñu bopp. jigéen ñi li ñuy toog di chemin bu xëyee yendu ci kër yi ba ngoon góor ñi li ñuy toog ci mbedd bi di attaaya na président def émergent bi mu wax na ko gën a yokk maanaam ñuy bay su boobaa duñu jëggaani ci benn réew Sénégal mën na am lépp waaw Sénégal wóoluwul lu dul yëfi boppam su nekkoon lu ñu bay la kenn du lam-laamee ndax ceeb bi bon na wala baax na su nekkee bon na ñu changé ko rek ñu ngi koy gërëm aussi ci loolu mu def geste bu nice la geste bu rafet la xalaat sa waa réew yërëm sa waa réew ba yëkkati maanaam ab lekk di leen ko jox man de maa ngi koy félicité ci lan courant bi ma fayal man bi ma juddoo ba tey awma kenn ku ma may ñaar dërëm bu ma nit may juróom sax dama koy remercier fan yi facture bi passé bu njëkk ba fayu moon mais bu bii génn léegi ci laa dem Senelec ñu ne ma am nga fi xaalis daal di may feeku la ma ci ab ma doog caa teg la ma ciy teg waaw mais na yërëm waa réewam day am solo. mais yaa Selbé fi jamono réew mi toll nii ku xam Selbé xam ne comme li ñu koy wax moom dañ koy wan rek mu wax. lan nga gis fi réew mi toll jamono ji moment bi
waaw xam nga gisoon naa fi pax mu rëy moo xam ne maanaam deret da caa war a tuuru ma waxoon ne président génne 99 nag 99 nag duñ ko saraxi kër Selbé dañ koy partagé réew mi dafa laaj ab sang tuur deret buñ tuuree deret ci kàttanu yàlla deret yi tuuru yëpp yàlla mën na koo raxas ndax sarax dañ naan day xàjj musiba ak balaa day fànq deegu ñaaw dañ koy wax dafa am solo sarax dafa am solo mais ñun mënuñu dara lu dul gis wax ku ñu gëm xayrun ku ñu gëmul xayrun suñu devoir mooy yàlla won ñu wonuñu suñu bopp su nekkoon dañu won suñu bopp ñun duñu wax kenn duñu xam mais yàlla moo ñu ko nattoo ñun li ñu war mooy bëgg suñu réew doone patriote su ñu gisee dara ne nangam gis nañ ko mais mënuñoo daw tekkee ne yàlla benn la subhanahu wa taala mooy bi nekk ci kaw asamaan si yàlla dëkkul ci suuf ci kaw asamaan si la dëkk kooku lañ gëm kooku la ñu yaakaar duñu daw di maral kenn tànkam jamais au plus grand jamais ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ duñu topp kenn li ñu mën mooy gis nañ nangam ci réew mi nañ ko def waaye dañuy làq seeni doom làq seeni jabar làq seeni rakk làq seeni mag ñu jigéen di jéem a toroxal Selbé déedéet ñoom ñooy torox ñoom mënuñu ma toroxal ku ci am ndey jigéen la jur ku ci am jabar jigéen ngay tiim ku ci am doom jigéen la mag bu jigéen léegi yow nga làq sa famille nii di luqat yëfi jàmbur lu ci sa yoon. kon daa am ñu tàmbali woon di dal sa kaw su ma déggee bu baax li nga wax. waaw maanaam woo biñ ma woo lu ma fi wax bañ ma woo gendarmerie rajo yëpp Selbé dañ ko convoqué lu ma fi wax. waaw loolu moom boobu bëggoon naa ñu leeral ko ndax yaa Selbé lan la wax ak lan la def ba. barke yonent bi billaahi wallahi watallaahi darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam billahi allazi laa ilaha illa huwa waxuma lu jar ñu wooma gendarmerie xëy na bañ nañ ma bëgg maa toroxal rek wala mu am ñu nekk seen nopp yi naan Selbé lii waaye billahi allazi laa ilaha illa huwa defuma lu jar ñu may woo gendarmerie ku bëgg sa réew doo bëgg dara lu bon am ci gisam réew doo bëgg melentaan matt sa waa réew doo bëgg yoo matt sa waa réew te man Sénégal dama ko fonk li ma wax ne réew mi Bamba ko moom réew mi Bamba mooy kii ko moom jërëjëfe Serigne Touba waxaat réew mi Maodo ko moom réew mi Maodo Malick moo ko moom jërëjëfe Seydil Hadj Malick ñun ñooñu la ñu am ñoon la ñuy tiitaroo ñooy suñuy fierté réew mi ba tey laa gën a bañ lu bon am fi tey man Selbé tey laa gën a bañ lu bon am fi bëgguma dara lu dul Sénégal sama Sénégal gi laa gëm fii laa am fii laa yaakaar bëgguma dara lu bon am fi bu ma sañoon mooy gën a développé réew yëpp nit ki nag amoo fenn fooy tiitaroo bu dul sam réew waaye balaa yàgg nañ maa bañ président mësuma recevoir Macky Sall mësuma recevoir. mais ñoom bi ñu la convoqué lan la wax lan moo waral ñu woo la. xam nga dafa am ñu monté vidéo bi wax billaahi fi ma waxee ne billaahi wallaahi watallaahi nangam du am Sénégal boobu dara ñëwagut fi boobu wax guñu dara lu bon mbas mi am na Sénégal mais lan moo tax ma naan dina ñëw Sénégal lan moo tax ma naan sama waa réew dañuy faatu duma ko wax ku ma ciy mere nga mere ma ci yàqaluma kenn nag te loolu dinaa ko layoo ki ko wax su ma ko layowul fii ak moom ci àddina incha allahu rabbi naa ko layoo ak moom yawmal qiyaam yàlla dina xar sama xool bii xool ndax damaa bëggal sama réew mi lu bon wala damaa bëggal sama réew mi lu baax bu fekkente ne yéene naa Sénégal lu bon yal naa ci jiitu alxuraan laa yor bu nekkee yéene naa Sénégal lu baax yal naa ci jiitu man sama réew laa am bañ naa ko busuma voyager waruñoo wax ne dañu yàqal waa réew mi yàqaluma kenn. Mak TV kontaan naa ci yéen ku ne xam na ni mag mooy njiit mag moom la ni bàyyi xel moom la ni bëggee TV forever su waxtaan amee waaw ci penc mag ña la ni jox cër waa ñu waxtaane ko Mak TV mag leen di bëggee mag la TV la roy muy gaaw